المدى وصفاته نبع الهدى نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق كم حنت إليه يعلو ولا يعلى عليه هيا نرتل آيه ونعيش ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن والنفس كم حنت إليه يعلو ولا يعلى عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دي سانتي يالله جولي سي يونت بي نيغي ام كونتانت مبيكت ديلو سي ديلن بريزانتي سين ايميشن بو ماك بي دي لي ميرفي دي لا اوما لي ميرفي دي لا اوما نك كوم نين كو واخي وون تاي دنج في انفيتي ما شاء الله اي كانغام يو خامتيني buñu tuddo sen tour rek ñepp xamni ay carré lañu ci bir carré yi ki ci ñëk nga xamanteni tay mom lañu invité di ki nga xamanteni mom moy Abdou Salam Mbeng mom tour yu neex na lool waye sante bi mom moy lool Abdou Salam Mbeng tay Abu Basitu Senegal comme niñ koy waxé keneen ki nak ñëpp xam nañ ko mom tamit bu nga ko waxé rek ñëpp contane muy Imam Cheikh Makhtar Dieye tay ñom ñaari kangam yoyu lañu invité pour nga xamanteni ñu ñëw bëggal ñu ci Al-Qur'anul Karim ndax ñom fu ñu jàngé rek xol yépp toy kon tay mom andil nañ len ño xamanteni ma sha Allah ci kangamu alquran yi la bala ñu tambalé comme ça ñu koy défé rek nuyu suñu PDG Seigne Aliou Ndiaye rawatina suñu directeur Dam Ndiaye ak le grand coordinateur di grand Seigne Saliou Faye diko ziar di nuyu malam yi nga xamanteni mo nek ci xaralé gi
rawatina Momo Dieng mi nga xamantene moy nek ci digital bi non lañuy nuyo tamit ñom Souleymane Khariba di nuyu nak suñu marraine ak suñu parrain rawatina Safwat Ibrahim ambassadeur de la Palestine ak nga xamni moy Seigne Pape Cham di wajur ci Zainab Cham ak Pape Saliou Cham non lañuy nuyo Aïcha Dramé Touré sama jarbaat bobu ak soxna Mat Yad di wajurum ak Fatima Zahra Diko nak ak Khadija Diko sama ñaari jarbaat yoy rawatina Penda Mam Penda Baro ak ki nga xamé moy roxoy kabe mer Cissé Touré Alcorane di sama nit di sama kolleri di ko waju wo xamanteni waju bax ju bëgg diiné ju bëgg Alcorane tay liggéey ci Alcorane lu bare bare rawatina Fatou Bintou Diène ñom tamit ñu koy ziar bu baax ak Fatou Bintou Diop ak Maguette Dia ñom ñep ñu ngi leen di ziar légui ni ñi def rek mom moy dañuy bayyi ki nga xamanteni tay moy suñu merveille di Abdou Salam Beng mu nuyo ko ñi nga xamanteni ñoo ñuy deglu diñu sétane Abdou Salam bismillah الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله يا مصطفى نقول النور أولا dunuy walé watel bi yépp di ci jital PDG Desan cameraman yi Seigne Aliou Ndiaye waaw ñu koy ñaanal bu baax ma sha Allah di profiter wat di nuy walé wa barñi surtout wa dara ji ki nek ci kaw tonto Bayran Samb ak Imam Jerno Yaru Diouf Ndaysan ay di nuy bu baax kérok ma ngi leen di gis ci seen événement bu mag bobu ma sha Allah waaw ma sha Allah kérok mom ci tay seddu ñi muy bis bu reuy bo xamanteni barni mom lañuy jagalel sen wa ak mu nek Mam Thierno contane nañu jang fa alcorane bu neex vraiment dal di fay def lo xamanteni tamit waxtaan ak nit ñi ci li nga xamanteni moy diine ak l'islam ak ci daara kon yalla na yalla nangu lepp lo xamanteni yeen nga fay yeungatu rek yalla na len ko yalla yombal amin ndax nak lool rek moy mo wara don senegal waaw te du téré comme nima koy waxe chaque jour daf may neex ma présenter len ñi nga xamanteni ñoy suñu auditeur ak auditrice ak téléspectatrice di len wax ni gis nga nitu daara di jangale daara ba paré nek ingénieur en génie civil donc nek ingénieur en génie civil donc dañuy xamni rek motax mané gaaya ngi ñew dé waaw parce que dara téréwul sénégalais bi di julit bolé ci wala ngay chrétien nga jang sa diiné ba mu mokk ba paré soga ñew dugg ci mbirum aduna bo ñewé da nga ci yow kon tay buñ nan ndongo daara yi néna len ni ngeen jappé won ndongo daara bokku ta ci waaw yi buñ démé ba ci kanam bo moytu sax ñoy téy réew mi donc muy lu am solo kon Abdou Salam dañ lay bayyi rek nga ubbil ñu jotaay bi ak Alcorane Karim Imam Makhtar mu ngi ci yoon lepp mu ñew inshallah te tamit ñom Aïcha Dramé gis nga ko Canada la nek mais gis nga ko heure bi xamna ni ci guddila nek mais mu ñuy top soxna Aïcha ñu ngi lay ziar ak Khadija Diko machallah ak Aïcha ak ñom ñep gis nga ñom commencé na rek ñu ngi ci biir ak Mam Penda Baraw gis nga moy marraine yi dal taxaw nañu waaw Fatima Zahra Diko Khadija Diko ak Aïcha Dramé ñom taxaw nañu ñom ñu ngi ci émission bi kon bismillah kon Aïcha ubbil ñu li nga xamanteni moy émission bi ak Alcorane Karim aywa a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ
وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. الله سلام. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. الله سلام. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. الله يا سلام. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين. الله السلام. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
sadaqallahu alazim machallah mom lay wax sunu abou basit national di abdou salam mbeng hein boy jang kero ke gis nga rek ci evenement makhtar bi machallah ken beugul won mu arrêté donc alcorane mom comme nima koy waxe sa sunu rek neexal bi ci nek waxatuma dara yalla wissal la nak ay tuyaba diko kuko deglu rek do nit wala nga reré ko motax bo len di jang day duggu ci xol yi machallah legui lañuy def rek moy amna lo xamanteni dañ la koy téla laaj di ñi nga xamanteni nak ñoy suñu internet comme nima koy waxe toujours sank gis nga sa marraine yek sama jarbaati ñom ñi ñuy top mom bala mo tambalé sax ñom duggu nañu ndaysan han cierno yoro tamit mu ñuy top bu baaxa baax imam cierno yoro mo nga fekkon ko muy waxtan non ndaysan comme ñuy top wa imam ñu lay ziar bu baaxa baax machallah kérok waxtan wi amna solo te captivé na won nit ñi ndax xam xam bu sel bu reuy bu rafet bi machallah kon imam yoro ñu lay ziar bu baaxa baax khalifa diko ñu koy khadija diko gis nga ko mo ak ñom aïssa dram yépp ñom tamit ñu ngi ci vraiment imam contane na tamit mom begg na mais nak wa bar ñi yépp ñu lay beggé machallah donc mu ngi nonu tay liñu bëggoon rek avant ñi joxat la kay bi nga jang dañu bëggoon tay buñ doon laaj Abdou Salam aywa Abdou Salam mbeng gi nak mom pour ma dem ci sax lu difficile yow ñi ngeen bëgg jaagne bi nek ci rokk bi pour mo wax seen sante sax damay najo donc tay buñ doon laaj Abdou Salam mbeng moy kan lo ñuy wax Abdou Salam aywa alhamdullilah donte nak ñu xamni ingénieur nga en génie civil aywa alhamdullilah ma sha Allah c'est Moustapha ñu lay jaajeul baax ci laaj bi xamna na Abdou Salam mom jambu deel rek ndaysan judo fi Sénégal lepp lu ñu jang mom Sénégal lañ ko jang mu suñu genn fañ jang moy ci walu nasaran bek ci walu alcorane ma sha Allah kon produit pire Sénégal waaw da wana deg sax mag ñu daan walu daara ñu Sénégal dañu wara sant Yalla Sénégal dañu wara sant Yalla naxti jéggaan ñu xam xam deug la ñu ci bari fi am nañu xam xam te bo xolé lu bari Sénégal lañ ko xamé kon lolu tawfé bu ñu Yalla defal la bu reuy sax tayit Sénégal wone it ay jaloré ci walu intellectuel ak ci walu jangum alcorane bëgg yépp Sénégal di nekk na ci amul dara lo xamanteni fi mu ne nekku ci kaw wallahi ba ci sport bi sax gis nga ko légui ñu ngi tëmbu ci kaw masha Allah yoy yépp ay fadlu baax la Yalla moñu ko defal dañuy sant Yalla ci gattal muy no Abdou Salam Diam la jangé fi Sénégal ci ban école ci ban daara goor suñu kër waaw suñu kër la jangé moy daara am ci ñu jaay waaw sama jaay waaw bañ mam cierno jaay bu bar cierno yoro jaay waaw mam cierno yoro jaay bu bar goor gu mag la nak manam ñepp ki nga waaw ñepp ñi nga xamne top nañu histoire Sénégal xam nañ ni amna jamono bo xamne mom mo yoron université bi gëna mag ci walu xam xam alquran ak jurisprudence ci walu sharia machallah mom mo ñëk former les 7 premiers cadi de la AF fofu sa bar ñi koku dañ ko wara jangalé ñepp ñoo ko wara jang hein waxtanal ci mom wax ko ak lan ak lan ayo inshallah comme tay am nga ci am nga possibilité parce que tamit fekk na fa sa ben bay bo xamanteni bu bëgg défar ngand di daara tamani ko won dinañ ci jallalé communication bay Mamadou Diouf di suñu papa am taxaway bu am solo ci kër gi mom da ngeen taré won sax parce que mom moy ñëk def waxtan à chaque fois ki ñëk waxtan mom lay doon mom moy waxtan ci dundu goor gi ak fi mu jara yep ñi mu jangal machallah waxtane après imam Mohtar Kébé waxtan après c'est imam Cheikh Yoro Diouf tejé suba ci ngon gi sax amna ñeneen ñu waxtanon am bu dem da ngeen xaton motax ba libéré len won mais amna benen mom dañ koy wajjal bu baax inshallah deug la ñu yendu ci waaw inshallah comme ça gëna comprendre inshallah wax ñu ci goor gi ay wa goor gi mu ngi mom nak tukulor la won bo xale ñun sax bo ñu xoré dañ waaw mo tay tukul 100% ay wa bo xale ñun suñu deret dañ ci am walla ay libre ñu ñu ko waaw mais sama côté yaay ci mom la bok ndaysan moy imam cierno yoro ndjay ñu bari sax ñu ko découvrir ci archive international france waaw bu france archive ñu ñoy dem ko ki colon yi ñu bari dañuy dem fofu ñu gisé ñu mais ñom nañ lañ mëne nekké sénégal ta xamuñu ki gis nga di obligé ñëwaat bu bar ñi di def ay recherche di gossu fait parce ñu bari dem japon nañ dem kër gi dafa raf or que ni mom nak dafa fexewon lepp lu muy jangale rek mu def ko ci manam baña wote bu reuy wote bu reuy deug la Moustapha Sall defon rek Moustapha Sall dal limu jangale top dal ci roxam waaw jangale waaw teyit Mam Ibrahim bi nga xamne contexte bi nekk ni sax lolou la yere won jabotam
moy tilka ummatun khalaqat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna ma kanu ya'malun manam generation bu jaar rek bo liggey yow li ngay liggey yow la concerner deug la manam masala tay ñun legui dañu dem ba am idéologie kané tay sama mam bu nekké sëñ rek même suma jangu sa dama wara nek sëñ waaw or que ni sama mam borom xam xam borom xam xam da nga wara wara outil xam xam ba wala goor jang ko mom ñu jang mom nak bo xolé idéologie bobu la instéré won ci daara ji lool mo fay dox ba legui ngessane ku ci nek bala nga titéro sa mam nga titéro ko ci yoon yim la tek aywa wa ci xam xam borom xam xam yi gis Sénégal fi yépp jaar nañ fi nak am exception ñepp jaar nañ ci mom ah wa do demone Touba ñu léral la bo demone Tiawon dit la même chose ñep te mu ngi fi barni barni yi la na won te ken tassare ko nak mo El Hadji Omar lan andal mo El Hadji Omar ñoo bokon jamono ñoo andon do El Hadji Omar bi muy disparaître ci falaise mom ci la ñew waaw sen sen jihad bi mom ci la ñew won Dakar faji se won dafa amone ay gañ gañ sen kisse yi waaw ci sen jihad bi lool moko andi won Dakar li mu andi Dakar ci liñu wax dafa def fekk sax am ben xadi bu nekkam fofu di atté mom bu ñëw mu dëglu mu interpréter mu interpréter len ni sama soñu nangam nam lañ ko défé dégg na bo xadi bobu dafa mujjé jox place fimu tok né tay dé waaw borom xam am ma dégg mu wax ni moma gëna yoyoo place ma tok ni Allahu akbar non nak ci lako libuy fexé won mu instérer fofu Dakar bu ñëwé barñi nak ci lañ ko woutal fofu soxna neko comme dalal ko rek dalal ko neko barni dal barni amne borom xam mom mais amuñu borom xam yu maga gon tay yow gis nañ la war do fay meuna instaurer ben université bo xamne ñi xam jott ñoo jang alcorane ab jott jang tut fiq nga yok sen xam xam lolu moko teewon barni barni mo fa amé jabo mu ji fa dess ñu fa ñew nak mom mu ngi juddu 1834 genn aduna renja mu genn aduna 1908 mom mu ngi ñew barni nak 1864 wa bi ñu bañ bobu zen la nek borom xam xam deug la nek mufti kamilan Allahu akbar wa fu la nek jangale deug na 2 jours la mësa tok mësu jangale pendant ay ane ay ate 44 ans 44 ans 2 jours rek la mësa tok te jangale wul ben moy cousin bi gënal aduna aduna ben événement bu tax mu gënne te jour bi mu gënne aduna jour bobu lañu jëkkone le gouverneur mësa déplacer wu jëgé Dakar ñew fofu non andak délégation ak ay fasak yépp ñu def la Marseillaise mu wax ni jant bi fenkon suufna tay jant bi fenkon ci Afrique waaw suufna suufna tay loolu la defoon discours mais mbax yeen ngi am programme bo xamanteni da ngeen ni ngeen di def bind livre tamit diko wo presse bi tamit ñu ci waxtaan pour xamalé ko chaque année gis nga école yi nek barni yépp sen ki sen professeur yi dañuy jay examen dañuy envoyé sen élève yi dañuy ñëw fofu non ñi laj def ay kissay exposé goor gi warna gëna yaatu parce que goor gi mom niveau c'est niveau international voilà mu ngi non koku niveau international sax la yoré motax suñu mag ñu bax ni nañ leen jël jangal leen jangal xalé yi suñu mag ñu bax ni parce que yag nañu am yu mel non yo xamanteni dañu nubu té tuba bi tamit lool rek lañu ëppalé pour la fayda mom day jël ay magam valoriser leen defal leen ba ñëpp xam leen kon barni gaay yi war nañ fa jaar nak daal di gëssu kër yu mag yi am nañ ko barni gën leen dal way mu ngi non mu ngi nonu kon nak yeen comme que yeen yalla def na ni yeen teye mbir mi len te ñu jamono communication te ñu ngi jamono communication il faut faire beaucoup de communication sur ça ndax ñu xam suñu mag ju baax suñu baay mam ju baax mam Tierno Yoro Ndjay nga xamanteni borom xam xam bu mak la won don kadi bo xamanteni top yi mufti donc lolu muy lu am solo kon dañ lay bayyi rek nga bëggalatal ñu ci alcorane inshallah ñu ngi xaarale imam makhtar inshallah xamna ni yoon wax waxat ayta bismillah abdu salam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق فمن
فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى تكون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فَإِذَا أَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْهَرِ الْحَرَامِ السلام فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن ضالين ثم أفيدوا من حيث أفاد الناس واستغفروا الله الله أكبر واستغفروا الله واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فَإِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب
اذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لا لا أكبر ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله الله لا أكبر واتقوا الله واعلموا واعلموا أنكم إليه تحشرون صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله أبو باسط عبد السلام بنك القرآن سي غاي نغي جوي رك تي فيسبوك بي نيوم خديجه ديكو اي نيوم مام بند بارو نيوم نيب نغي جوي تي فيسبوك بي كير ني نك مام بارينا مريم جوب نغي كوي زيار بو باخا باخ اك فاطمه زهرا ديكو تي فريمان ميرفيل تي ميرفيل سي فري نده اي ميرفيل رك نيو في نيو كان نغي نويو تاميت كيغا خامني موي غورا غاي مو نيو توب بو باخ اك باب جالو نيوم نيب كونتال نانيو اك مريم جوب عبدول كادير او inshallah dugal auf gaay dal ñu ci facebook bi vraiment di rafetlu joy joy yu metti ndax njang mi xam nga njang mom bu sété dal aywa muy don alquran ci xolé lay tu lolu yalla wax ma sha Allah law anzalna hadzal qur'an ala jabalin la ra'aytahu khashi'a la ñu ñene gis nga alquran bi waaw xam nga nit nit maam cher la hmm isoh am der mais ñene yalla ne alquran bi suma ko wacce won ci jabal ma lan montagne xeer montagne mune nga gis montagne bobu daadi noy nepp ni nga fess ak ragal yalla Allahu akbar won alquran hajib ci nit waaw te xolal nim ko xagale ci xol Allahu akbar assalam non non aduna gis nga neena len man nan lay tuddé dof xam nga ñi ñi wax dof ñoo yalla mo jël seen xel rek ñoo seen xel rek mais dof ni deug moy ñi nga xam ni dañuy gis signe yalla yi ba paré diko wéne la waaw waaw wala gëm ñu ko ñoo ñoy dof yi non la donc yalla ñu yalla depp ñun ñep di wax rek Abdul Aziz Gueye tamit mu ñuy top bu baaxa baax ma sha Allah ndaysan ndaysan ñom ñep ñu ngi bëgg ñom ñep ma sha Allah ñu lay bëgge parce que keur ñi sané que boy jang seen xol day neex motax nak ñu bëgg leen préparer xamna ni Imam Makhtar circulation bi ko téé mais dañ ci bëgg waxtaan parce que suñu directeur Baydam xam nga mom toujours day innover xam nga 31 décembre bi daf ñu joxone fi ñu top fi guddi alcorane lañ def kéro ay wa ma sha Allah changer complètement affaire yi Sénégal ndax lolu xam ci leneen lañ ci xamone Mohamed Touré japp ci installé gaay def fi guddigu yeme legui nak ñu bëgg ko bisat tabaski waye nak comme ko tabaski yeen say dañuy xat néna xeyna buñu xatul budé dañ koy parce que suba lañ ko wara confirmer buñ ko confirmer xolal seen yi ngeen doon jang yépp la bëgg indi wat man rek mën na sax ñeu def émission nga xamanteni di gaay jang depuis merveille de la umma biñ commencé ba légui ma leen koy tégal nit ñi di woté tamit di participer ci émission bi ak tamit yeen kaar yi ngeen di mëna woté yeen tamit di participer parce que tamit légui ak technologie bi mën nga tok gis nga xam sa yeen say da daan dugg ci émission bu ma ubbé ligne bi rek day dugg ci émission bi jang fi jang yu neex kon donc man ni bu baax cheikh hamza mu ngi nono wa jinné ju mag jojo ni ju mag wa ma sha Allah kon donc ñu ngi koy préparer inshallah mais bu sorté rek fi ak suba dam suñu directeur di dam ndjay inshallah waxon na dal mu ngi xol budé mën na nek ñu ki ko ñu def ko budé mënul nek nak ñu xaraat
merveille de la umma benen wa rek inshallah ta yakarna ni meuna nek sax inshallah ndax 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 niñ koy préparer kon gaay dafa melni boy jang ci lañuy gëna ki dal kon waaw alcorane mo fo rek comme limay wax rek damay bañ ni nan tonton Moussa da bari wax ndax xamna boy jang ci lañuy gëna participer ah ñu waxtaan bi nak ci la blog waaw mu ngi non parce que des fois sax da nga nan jam la sax gay fa da dañ nan wa alcorane ñom dañuy jangale duñu warate fur ke ne yo gis nga groupe bi allahu akbar legi xam geus rek ñof nek manila legi sax ayat yi da ngeen di wax ayat yi li tax ngeen koy jang wa dañuy profité walé sax comme xamna ci événement bi ñegni ak tabaski bi wa nga mam ibrahim bo xolé mom la yalla nomi ci alcorane mu nek xaritam xaritam waaw lami deje waaw wallahi wattahaz allah ibrahim khalila yalla mo ko ci alcorane ad wax yalla to wax nak mo mal def imam kep ku ñew rek yow ay nek imam ya nek imamam lool nak lik def lik comme yon moy yalla daf ko natou ci ñetti mbir yu jafé yalla natou nak ci bopam waaw mu muñ yalla nangu ko ci alalam mu muñ yalla natou ko ci domam allahu akbar muñ loolu moko may daye bobu nonu ba ci loolu sax tay bo xolé ñun loolu motax sax ñu jot tabaski manam yunus sallallahu alayhi wasallam amna ben hadith bo xone bo lay ci muxtar hadith mo gëna gudd ay page la yunus sallallahu alayhi wasallam mu ci netal bi mu riñane ak bi mu démé visiter safara visiter aljana mais mom bi mu démé aljana dafa gis ben yol bo xamné affaire bi yëm ko manam tay bo gisone lu image ak ni mu lay impressioné mu gis affaire ja yoni yalla suñu borom gis nako yow ya sama sokko da am lu am la jaxal fi dafa melni mu ne li ma gis ni yol bi kan moko mom yalla suñu nako mam ibrahim nako yonu sallu nak ki mu def ba am bi yol bepp mu yalla wax ko yoyep ni ko ni mako nato yep mu réussir ko bo xolé ci jamono bi ni moy comme tabaski dom dafa nek ci xol jangale bu mak la tabaski dom dafa nek ci xol te bo xolé ni ko yalla wax ci alcorane fi kay fi yalla xam nga ibrahim dafa yé am dom amna ba am 119 ans soga am dom soga am fetama lolo jabar ja am 90 ans lu tek allahu akbar xolal yalla ni mi joxe signe xolal ni mi joxe ay signe tay koni 90 ans mën na am dom du ko gëm wallahi xam nga dama deg tamit ci ben borom xam xam mu ne tabaski xam nga tabaski ci lan la jité ci nakar la jité mais yalla def ko mu mujjé ci neex ndax dara ma gënul metti ñu ne la jëlal sa dom sa taw bo xamanteni tok nga 100 et quelques années amo dom ñu ne la jël ko rendi nga nangu xolal mama bobu naka la suñu mam ibrahima han courage mu ngi non ragal yaa soxna si nga xamanteni dem na ba mom tamit yaakar won ni dutul am dom yalla may ko dom ñu ne ko dañ koy ray mu ne def len li yalla digël xolal koku mama bobu limuy sentir xolal dom ji nga xamanteni te lol nak lañu say bëgg dindil fi mu ne moy ndigal xolal dom bi wallahi yow dom la sa baye am wallahi mu ne dama lay ray ak aduna nim neexé nga ne ko defal li yalla wax allahu akbar tabaski jangale bu reuy la ci fan takko wallahi mu ragal yalla bu reuy yalla sen nang gogo nak ci la indi fet gi tay mu ngi xewal allahu akbar ni koy fet Allahu akbar nga xamanteni fête la fête djulliti la fête la dé kon donc nagn ko jappé fête bo xamanteni fête jaamu yalla la ndax yalla mo récompenser sunu mam ibrahim ba tay ñu mëna ko fête kon donc muy njangalé mu reuy mo xamanteni nit ñi war nañ ci bayyi xel du rek fête solo lu rafet lek yap ak yoyu mais war nañu kilifa warna jël njabotam tek ci yoonu siratal mustaqim soxna warna deggal ki nga xamanteni mom moy borom keureum warna yeureum soxna si nga xamanteni mom la yalla def mu jité ko dom warna diggal ndayam diggal bayam koku buñ ko defon defena ni société bu rafet lañu dund bu mais say nak dañu jog pour éclater ko pour yak ko legui da ngay wax ñu nan la xalé bi sa walu wajur weyna han ñu ne soxna si yow ak sa ki sax yeena yam mais goor goni manak yow yam mu def la ni nga day yeg bopam parce que goor cadeau rek la non jigéen ñi sax ñom lañu wara waxat fofu ñu dugg lu wax ji xam nga wax dafa am lañuy wax forme ak fond bo xori buñu la parité nan égalité lo moy ñom dañu bëgg wañi sa ki sa dayo buñu né mané damal nga toloké moy da nga wara wañi sa voilà sa ki quoi sa dayo gis nga abdou nak yaangi bëgg indi waxtaan ñu ngi bëgg gam parce que toujours mom la leen di wax dama ni leen jigéen yalla daf ko jël fekk ko ci étage bu ba au fond yalla jël ko yëkëti ko ba timalé ko loolul mom wallahi ndax num ko timalé loolul mom tay jigen mom moy meuna tok keureum lepp diko fa fek wallahi lool de moy fonction bor jeexna yow da ngay am borom keur
bo fajo mo lay fajj bo solo yer mo lay solol muy nonu lo am mo mo indi tegal kan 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 tegal nga dem liggey merci beaucoup ak liggey stress bi mi andal ak choono ngek yoy yalla lolou choono gogu la len beggona dindi ni len tok len ci keur gi lolou len beug mu fekk len fa legui nak am ay nit ñew ni len nak dede dem len outil waaw waaw mo taxé bu ñu outé rek choono bu ñu outé rek choono stress kon nañ la bayyi rek nga bëggalatal ñu ci alquran karim ak ndax ndax mom abou basit bi mom gaay gaay wa alquran bi lañuy xaar wa alquran bi lañuy xaar di ñu walé babakar ñang ñangeen bobu nga xamanteni fi mu ne xamna ni yap yu rek mo tax mu xawa contexte mo nekko xamna dañuy jang ayé non sax wala ñu dina waxtaan ngi non wala ibrahim niko yalla noto ci dom bi mom ngay jang ayé ngay jang waaw ay ta bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما بلغ معه السعي قال يا بني قال يا بني يا إني أرى في المنام أني أسبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله عبد السلام بنغ xamna ni nak joxon nga ma saway comme que imam dugu sina xamna circulation be ko teyewon auto dañ lay bo ci dugue da ngay son moment bi circulation day sonal day day ki yaram imam ñu lay ziar gaay namol nañ la xamna ni ñom mam pend baro ak ñom khadija ci ko ñu la acca imam bismillah ma ngi contane bu baax di wax ne alhamdulillah rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد المجاهدين وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم دينا بنيو سنتي يلا جلت ينتبه صلى الله عليه وسلم مانجي أمبكتا كونتانت بباخ دي جيقل واد بباخ تي خطايو دكبي نخ إفد ما بلا موتاخ ay gis na ne mom dugante yof bi japp almadi nga def 30 minutes 40 minutes da fay metti lol deugal te togay bu yag man mom dara la ci xam waaw waaw motax bi nga ñewé gis na la choono choono gi jamono ji lol da may dal sama bob baangi metti bu baax sax way ndaysan way nak di wax ne ñi setan ñoñu lay ñëkke ma ngi am ci ñom bekté ak sen taxaway bu am solo bi nga xamantene ñu ngi koy def ci jëmmal émission bi ñoñu yalla na yalla fayla amin amin ma ngi contane bu baax tamit ci ñi nga xamantene ñom ñoy taxaw émission bi di wax abdou salam yi tamit taxwayam ci ëtt bi ma sha Allah señ mohammed el mustafa yow tamit tabarkal yalla na safan guddu amin te nga am wéccit way doxanto amin amin wa positif wa yalla def ñu ko ñup gis nga mohammed touré ñu koy ziar bu baaxa baax duggu sina legi jambar joju ak babakar ñang fall mom tamit ñuy ñaari xalé yo xam ñu jambaré lañ ci kër gi ma sha Allah ñu jambaré lañ yalla na leen yalla defal tawfiq di ñu momo mi nekk ci digital bi tamit momo jeng donc kon imam dañ lay bayyi rek nga
nga ñu ubbi sa togaay alquranul karim bu ko defé nak après nak ñu dugg ci waxtaan wi encore parce que ak ñom penda baro né nañu waxtaan wi amna solo bismillah ima a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان رب فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان يا سلام يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان ان شاء الله متكئين على رف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان السلام الله أكبر تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا الله يا رب
وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. الله أكبر. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم يا إمام. ما شاء الله. Mom génné na sax dem jangi Morocco mais dafa bi mu mané bi ka mag ñi formé ba mu nekk ka mom deugënta ta mom boko waxe mu confirmé la lool waaw man pour confirmer ya dafa dégg ñu jang rek mu ñëw mu andak lañ doon té ndax ana makama bi té téléphone mu wax xamul ramul dara fa tabarakallah loolu lañ ñu wax nak amin moy imam makhtar gaay dañ ko namon nak ak fim mu tambalé fa bi ay ala rabbi ma kaze yaal ni yeen jinné ak nit ñi ana sen ban heewul borom ngeen mën wéet mëna wat mom lay wax mo poser question ki wéddi rek moy dox ni wallahu akbar deug moy wéddi mbir man jaaxal na ma waal ni mom no man mi nga xamanteni xam bi soriwul demuma fenn sax xamna ni ki def deug moy ku gis siñu yalla yi ba pare gamoko oustaz mbeng ñu ngi lay nuyu dina siar deug na lol ma sha Allah kon abdou ñu wërtal ndax legi fi mu ne 30 minutes mo bëgg ngeen jangal gaay parce que gaay dañu namon imam makhtar na nam la abou basir bi motax tay mo andi ñaari abou basir amna par sa dañu jang dio xamna mu lay tejje inshallah waaw ba ngeen di tejje waaw legi dal jangal mom amna benn bo xamni mom ñu ko mu mayat mako te dama bëgg nang ko jangé won rufisque la ko bëgg penn xol ak textus na nang ko defé won rufisque da ko bëgg textus nga defal mako bu yeex bobu bu te sante ma sha Allah xam nga dafa am deg deg ay so man bamay dugg ci dama gis Abdou Salam di jang surtout Sofat ci ma sha Allah mu mengok période biñ toll mom lañ doon waxtane ndax lolu amna solo tabaski gi moy bay bu dom bu nangul bay jabar ju nangul jeukeram bay bu nangul yalla chet Allahu akbar machallah ba ay ci bismillah machallah no azar amul tawfik rek yalla bax na ay ci bismillah aw ci sonu jim bismillahir rahmanir rahimir rahman allamal qur'ana khalaqal insana 'allamahul bayan بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان يا سلام الله الله الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان
والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع صدق الله العظيم xala la ci machallah sa colere soxna mati yad mu ñuy top bu baax mom tamit ndaysan ak abdourahmane fay ñom ñep ñu ngi bëgg ak goor geey ñep ñu ngi bëggé xamna ni ñu ci bari ñu ngi ci télévision bi fi ñu di ñu top xamna ni motax kon imam bëggalatal ñu rek bala ngeen di ki parce que légui damay bay rek comme que gaay dañ la namon té bobu ñu diggé won mom fexel nak ba texte plus lama la wax waxé nga def ko ce clip la nak bal la ci wa moy ba te fele xam nga ko marzab dama nek suratul ma sha Allah ma ngi nuyu mama mati tengi dang ko defé won nak tengi bismillahir rahmanir rahim وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ الله السلام الله إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد يا رب السلام ومبشرا برسول يأتي
اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين الله السلام ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين الله السلام يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله مطم نوره ولو كره الكافرون الله السلام حقا هو الذي أرسل رسوله بالهدى يا رب الله هو الذي أرسل رسوله بالهدى كله ولو كره المشركون الله يا رب ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدل على تجارة تنجيكم من عذاب أليم الله يا رب ما شاء الله الحمد لله تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يا رب يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم ويدخلكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون الله أكبر الله السلام يا رب سيد يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها
تحتها الأنهار ومساكن طيبة ومساكن طيبة في جنات عدن نعم ذلك الفوز العظيم صدق الله العظيم الله أكبر صدق الله العظيم إمام مختار شيخ مختار جي نانا من موم amatuma ñeneen ñumay deglu sama xafil ci yeen rek mo wona daanel ci jangum alquran yalla xamna waaw alhamdulillah oustaz mbeng mom xamna ni duggon ci ki bi rek mom mom ngi daanu mom mom machallah mom tamit ku bëgg alquran di oustaz 2.0 nak borom émission bu mag xamna xamna intellectuel bi te am mbeng xol mbeng la la ilaha illallah machallah man man ñima dar dañu bari ay ñang ay mbeng ay jeng xol lañu fi nek Je suis un peu plus de temps. xam nga alquran boy def enregistrement bi dafa laaj da nga wara murajaa pour def enregistrement bi rawatina kamil benen bi stop moy bo defé kamil ba paré dañ koy sayt xol ko mais imagine toi ngay def direct di jang alquran directement ouais defu ñu murajaa té defu ñu murajaa dañ ñew rek jang préparé ñu dama lay wax ben affaire ya ngi fatali bu ki nga xamanteni mom moy imam ratibu rifisk ba mu ñëwé ci xewma ndaysan mom dafa tok ni conférence pap kan mu ngi non pap kan moy conférence am dañu tok ñu waxtaan mu ne ma man xalé yi dañ ma jaaxal ni ñi andé ci ki te fu ñu jël duñu joom ndaysan néna lool da ko jaaxal imam ratib xam mom mu ngi préparer bisam mom tamit néna il faut mu am parce que néna wa néna mbir mi du yofu xaré yofu mag la té mi wax tamit imam makhtar mu ngi am ben mbir mu muy def ma gis ko diko rafetlu moy instagram da fay nek jeudi à partir de 10h wa chaque jeudi pour beugal nit ni alcorane gis na ni sax cheikh kérok jang ngeen jang mu neex kon wa wa demb wa mais nak bul daanel sama émission bi parce que tam gaay ko ko di la fa dama xamné ni goudi ki goudi la wa wa voilà kon ni ngi ni ngi sidi ba ak moussa diop ñom ñep ñi ngi top vraiment content nañ lool ak cheikh ahmed diallo ñom mom vraiment jang mi mom contane nañu kon dinañ di baye rek ngeen jangat parce que ay 15 minutes moñu déssé même pas légui dal ngeen sét mo leen def rek pour mu sax alcorane rek ndax gaay contane ndax duñ néma tonto mo sala da bari wax lool lay bañ té man mi tamit dama maangi enjoy xam na ma namone imam makhtar nam sax kérok bi ngeen jangé bi nga jangé ci bisam bi ngeen jang dama ni won dañu wara fanano lolou ba 10 ci beccé jang na fa mo amé ndaw jang na fi makam yu yéme bu naxaré jang bu yéme sax na ha won ah waaw motax man damay estati rek man mom fi mu né mom yalla lim yalla déssalatuma dara lu aljana jeex Allah ndéssal suñu dé ay téne bot kon nak damay profito di wax né gaay nañ ñëw japp ci émission bi sponsor waaw ndax bobu légui Seigne Moustapha mu ci nab nabi di ci gor golu bu baax Africa 7 di joxe xaalis bu bari xam nga ni taal ko taal lepp waaw kilim de mom waaw ak kilim rek ci biti tangé ak sang mom ak dugg ndax dama dugg ci rek sama lampe beuti yeb fay benen bi stop damay tambalé di jang kilim bi japp ma sama yaram tang gisoo ba légui ma ngi pétalé ci ay sama jaaré fi deug la imam massat surtout nak may wax ni ñi nga xamanteni vraiment africa set gis nañ taxawayam ci daara ci gis nañ taxawayam ci alcorane bu ñu amé sen parce que sen institut yi tejna sen daara yi tejna afim tane ñepp ngi vacances mais bu ñuy def publicité pour ki nañ ko andi fi ay wa sen annonce yi nañ ko andi fi ay wa inshallah hein lolu imam il faut ñu def ci communication parce que africa set lim ñu defal amul benen télé radio bo nek xolal télé radio lay daw facebook ak plateforme yep ngi daw direct mérité ngeen ko mom wax yalla té xolal amul sponsor amul dara ñom ñoy ak télé radio nim xéré ak ñi nga xamanteni technicien ñoo tok diko ki ñoo ñep yalla leen di fay kon gaay yi nak wax nañ leen ko
bu sen daara yi bo len amé ay annonce wala ay publicité wala ay conférence ak yoy andi len ko té nak xolal lu yomb lañuy def ñom presque liñ lay lacc ci symbole ay wa ndaysan presque liñ lay lacc ci symbole ay wa séraluñ dara bo len joxé ñu jël bo len joxul ñu jël kon dal africa sa tekkaw ci kanam rek waay tamit xam nga ñi sétane tamit rawati na ñi sétane ñom ñoo mëna jëmmal mbir mi ndax lu bax bokk gisé nakay partager deug la tay damay faral dama don wax sank ci jakk ji mëna touba bi dañuy doxé système système biñuy doxé moy dañ fexé ba gis néna gaay yi alal mo leen yitéwo ñuy tambalé fay vue ay wa motax nga gis néna tay jigen pour ñu sétane la sax ci TikTok bi faaw nga xawé kon xawéku waccé sa bop ba ci kanif boy wala nga genn fekk ben kilifa gu tok nga sag ko gaay né daw leen gaaw partager lien bi diw sagana diw waaw ki wax dafa amna ben way bu police don def enquête wax ci wa daara waaw wax di ñaaw kéro mo koy wax messeré mo ne ben serigne daara mo ne ko mom dafa lan tedde ay nongam gaay yi entendre ko mo ne mom mo créer ay wax wax ju ñaaw xolal lolu te kérok buñ koy wax ni ma metté ak jamono gi ni mu tollu kon ñu bayi len rek ngeen bëggal ñu kon lolu tamit imam makhtar baxna lolu ñukoy fatali gaay yi wa daara nañu ñew di andi seen mbiri fi te daara tamit amnañu ay ndox amnañu lepp nañu ñew publicité fi han ayo han vraiment delo ndukal bi buñu goré di nak kon ñu ngi leen ci xaar ci sponsor ñeek ak annonce yeek ak publicité yeek yoyu ki ye rek de leen ko jox Africa set ndax ma ndax mu jëm kanam ndax mo leen fi nekkal ayti bismillah bismillahir rahmanir rahim بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين
ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة الله السلام فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة كينا زامت ربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ولل آخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى وللآخرة
خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى الله صدق الله العظيم ما شاء الله صدق الله العظيم خم غنك لي موتاخ ماني مبير مي داي فاموي نيهي موتاخ تيليك راديو لول لا لين دي ميري ين ساي فاموي نيهي رك لاي داغي waaw parce que diexal nañ tak fi way dañ ne nak banex bu uppe sax ray borom waaw wax nga deug nañ assure fam nañ machallah gis nga porte bima genné mais boy bu am deug deug la boy bu am deug tak dans la pokra moy doyul moy le profiteur mu ngi non ci sax doyul rek mu ngi non surtout nga xamanteni soirée bi soirée tabaski alcorane bi waaw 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 ñu leen di jox nuy coran bes bu tabaski inshallah mom lañu bëgg tak mom lañu wajal tane waaw nga xamanteni ñu fi rek jang alcorane guddi yeb niñ ko defé won 31 décembre mais ñun kon lañ lañu déssalati mais dañuy wax tamit ñi déglu di leen wax ne leen bëgg nañ di changer motif waay tamit dañ ne nit du xey rek limu bëgg yeb mu sotti dafa am ñuy changer modèle par ben dinañ dem ba buñu ñëwété jotay dinañ def ben kurel bo xamanteni ñun ñeppay andono jangal qur'an mu am nizam voilà buñ paré kay wara jang waye timit toujours nit ki ñew du yam ci deglu alqur'an rek waye dana yobale lu ko jël merci beaucoup mom lañ doon wax sank gis nga mom dafa melni def ñu ma sha Allah dañ defa dañuy japp ni alqur'an effectivement mënu ñu pa def presse mënu ñu waxtaan parce que presse bi tamit daf ci am solo surtout ndaysan bi ñu waxtaan sank mam penda baro mu ngi koy wax naan waxtaan wi amna solo lol aïcha drame ak soxna matiyar yepp ñu la doon top ñom ñaar ñu la doon top bu baaxa baax ma sha Allah ñu sona ci sank ma may envoyer message dima ki ay xaar rek dama ko jébané ci radio mer bi la ci rousmo gis nga day xulo rek day xulo mam penda day xulo ak aïcha drame mom la gëb lay xulo rek imam oustaz martar pap samba mbeng tamit ñom ñep ñu ñi doon top donc di gëreum ñi nga xamanteni ñep ñu doon top ci télé bék radio bi di wax rek ni la africa set ni lay def mom moy machine bi nga xamanteni day ay asanat lay joxe manam ay tuyaba moy machine tuyaba bi ndax ñi doon ñi andon ak ñun di deglu yépp tuyaba ñi ci am sax mo ëpp li ngeen di jang ñun yeen ñi koy jang yeen ñom ñoo leen ëppalé ma man mi nga xamanteni ma ko doon présenter di jox ndukkel bu baax imam mbeng sas 2.0 di kolere tamit ci imam makhtar mom c'est dafa melni say wu makhtar di jang il faut mu ñew tok ma sha Allah di nuyu oustaz badian tamit di nuyu ñepp ño xamanteni vraiment ñu ngi doon top di len jox di dajé rek xeyna ci tabaski bi dimanche ak nak buñu fatte ni xamna ni bo moy beulé damay indi khamza ak mohammed ak jabir yi tamit yépp gayep dañ waaw ñepp ñew yow dina la bayar nga organiser wat ko parce que temps yi dama xamni amo won jot motax voilà ak programme bek yoy waye le comme ko wetna legi alcorane bu neex dañuy indi wat kangam yi fantastique yi waye wu sa way mak sal war nañ jox auto tek kalando yi ñu ci bëgg def dañ ci gis ku ci ko xamantene da fay dougal vitesse waye day dugg ba ci suuf auto bi nga ni yoy ci no oustaz mbeg dina la outal ben mercedes legi oustaz mbeg lay mo len di waccel ay mercedes kon li lañ len andi lon cher auditeur auditrice téléspectateur téléspectatrice sen émission les merveilles de la umma di len jox dig dajé rek ba aljuma bi di ñew inshallah ñu andilat len yenen ñaari merveilles ñu émerveiller len di nuyu bu baax ñi nga xamanteni ño nekkon ci xarala gi malan ak oustaz mbeng ak nga xamanteni moy momo mon fils à moi di momo jeng ak mohammed touré mi nga xamanteni mom moy yilifu technique bi fi ak babacar ñang ci télévision bi di len gëreum di len ñaanal yalla di len jox dig dajé rek inshallah ba aljuma bi di ñew bu soobé yalla bu len fatte nak nuyu di coran warna mëna am ci dimanche bi buñu tebeské ba ca ngon sa inshallah mais comme imam musa salim wax neena bo moytul na invité ñu bari ndax ñen ñi dañuy feur
mbengen ni nak bokku nañ ci ak ñangeen yi ak yoy ñom dañuy feur kon kon assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh illa bihi huwa alquran wal furqan ilayhi tunsitul